Donc voilà, chers frères, ñu ngi fii ak cadre de concertation des cellules de Pikine tey ñu ngi ñëw répondre à l'appel du président son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye. li ñuy wax rek politique autrement mooy d'abord da ngay wax lan nga defal sa dëkk ba pare doo ngay laaj la sa dëkk defal. Donc ñu répondre à l'appel du président Bassirou Diomaye Faye dañ wax ni rek c'est un don de soi parce que ci lii lañ ko xamee et ci lii la ñuy continuer mooy répondre aux élans citoyens aux élans patriotiques mooy lii mooy patriote yi wàcc nii xam nga ñu ngi nii xam nga ci Angleterre bi di seetal suñu gox départ bi nag lii lañ fi fekk en fait mi ngi nii soxna yaa ngi nii ñëw répondre patriotiquement xam nga ñu ngi nii xam nga donc lii lañ fi fekk en fait mooy li ñuy wax rek mooy maire bi commencé na saboter déjà parce que xoolal situation bi ak Bakar bi parce que savait que tey jii ñun dañuy ñëw dimbale si leen parce que lii c'est pas notre ressort.